ngay taf ñoom Pape Diouf ak borom Zénith Sidi Diop. non xam nga ñooñu ay parti comme parti Macky Sall bi laat ay parti PDS ak yooyu Pape Diouf mooy PDS Sidi Diop mooy APR moo tax xaw nañ koo làbbali ba muy bëgg a dee ñun nag ñooy Pastef. mais est-ce que du xeex bi dëgg la parce que ñu gis ne Sidi Diop jàpp même date Wally jàpp même date contre bi aussi est-ce que mettiwul doo leen bàyyi xale bi. fan la jàpp dara Sidi Diop. bi Zénith dafa wax a tëgg Zénith. waaw yàlla na ko yàlla jàppale ñun fu ñu tëgg. si am ngeen ci concert Norvège. waaw est-ce que foofaat foofu ñoo bokk. da ci benn la te biir Europe la rek. ba lépp ci biir Europe. fan la nekk bu Sidi Diop fan la nekk. Paris. bu Wally Norvège. est-ce que ñoo bokk. mais Europe la rek. non sama yéen tamit journaliste yi yéen indi jaxase. kii jàpp na ab datam di tëgg ñun ñu jàpp sunu dat di tëgg ngeen ni lim Sidi Diop di nangama nangam. benn ban sénégalais laa wax moo am jot dem di toog Genève naan day déglu Sidi Diop muy way te nga am métier waaw Genève te nga am métier war koo liggéey ban sénégalais mooy def loolu wala ban nit mooy def loolu. xam nga Sidi Diop moom mooy manqué boppam maa ngi gis benn live mu dugg ci bërki démb live mu dañ jaay sa kii di wax naan waa amoon ay kase 9 millions ay xoolal yëfi manqué yu ñàkk personnalité yooyu ci artiste da ngay am maanaa am personnalité gëm sa bopp xam nga waaye di mënu wax nga naan may nañ ma micro boo xamante ne nii que premier la booy bi dem forfale ay jege ñi sol tamit ruus yooyu lay dem def ñu taf ko ci ay ñëw fii di ñu fonto naa ay micro or. am na micro or. Mario Mbaye nee na micro or la. waaw na génne facture bi. mais jarul muy génne facture bi. boo demee bay defante naan na ngay defante pour jëndee micro or ngay génne facture fa nga jëndee micro or bi déjà micro or boobu amul Sénégal mënoo ko am fii ci réew mi pour te dire nga xam ko mën nga koo toggaat nag fii jël ay kii bobine maa yooyu nekk ci bobine përëm yooyu togg ko ba mu ñor defar ko ci loolu du problème. mais Sidi Diop. mais Sidi Diop dafa gëm boppam moo war a. ñaata lay jar bu toll nii rek ñaata lay jar. 1 gramme mi ngi ci 40 000 mais Sidi itam da nga war a xam ci label bu mag la nekk ba pare Sidi aussi jeune bu gëm boppam la. yàlla ko ñàkk gëm sa bopp mënut a weesu nga toog ci live naan damay ay kase 9 millions kan moo yëkkati 9 millions di ko fay Sidi Diop pour moo yàlla kan. lu tax day tëgg de. man dinaa yëkkati 9 millions def ko ci moom ba pare te du ma. bu ne day tëgg. te du ma amaat 11 millions wala 10 millions. day tëgg de keroog bi ngeen demee Thiès ci décembre bi dafa dem Thiès. Thiès fan la doon tëgg jour bi mu doon tëgg Thiès. non pas jour boobu mais dem na bi ngeen demee Thiès moo leen jiitu Thiès après yéen ngeen ñëw. xanaa moom bi muy tëgg sans Kansapor te daanoon yow nag yow ma yaay saboté Sidi nag fi mu doon tëgg de sama saal bi ko ëpp te feesut ci la crise ba daanoon noonu wala waxoo boobu Sidi Diop. li ma seetaan fees na. na am fulla daal man daal maa ngi koy conseillé en tant que frère na am fulla bàyyi laay fu jigéen yi muy dugg artistes yi dugg ci ay laay fu jigéen naan ay kase 9 millions yi ñàkk fay doyoo da ngay am personnalité tuuti sa bopp nag Sidi xam nga yërëmal sa fans yi sonn ci yow quoi vraiment fans yi buñ déggee yéen yi dañu am gàcce góorgóorlu ay kase 9 millions laa amat kase kii loolu mooy lan non loolu la wax nee na moom lay am moom la wax ci live bi mais voilà barke leeru alquran boo bëggee mu génnee kase yi mu signé yëpp moom Sidi bu génnee kase yi mu signé yëpp ma tegal ko 10 millions ci table bi kase bu rombee 10 millions wala mu àgg 10 millions ma jox ko 10 millions yooyu waaw. nga ko teg délégué yow tamit. bu ko Sidi Diop bu ko xeeb. déggoo man waxu xeebu ma ko de. Sidi Diop moo tëbb seen tànk ngeen génne single mu génne single ngeen génne wurus mu génne ngalam. ma fi ngay wax de man waxuma waxu ci bu tànk de bu ko neexee sax mu fori tànk dama ni bu génnee laa la wax contrat bu mu bind moom boo xamante ne nii que 10 millions la wala 9 millions yooyu muy wax àgg na fa ma jox ko may ko loolu. yow yaa gën a xam ne amul kenn ku yor 10 millions naan dama koy génn di ko def Sidi Diop pour mu tëggal ma soirée ma tëgg ba pare échec 10 millions ya ma joxe woon peut-être am 1 million bénéfice du ma sax am 1 million bénéfice 1 million ticket yi ngay jaay kese ngay am perte sa ñaata 8 millions. mais ñaata concert la fi tëgg na fi Iba Mar mu fees Sidi nag Zénith la jëm. 3 millions la contrat ay yooyu noonu 3 millions la 2 millions 500 bu bëri 3 millions la loolu lay laal cachet yow
yow Momo Dieng ko ëpp dàq way fopp te Momo Dieng sax xanaa mooy loolu Momo Dieng moo ko dàq way fopp ñuy tëgg concert ah COP 21 mooy fan ah bon loolu de moom xaw ma Waly ah non loolu moo yëguma ko Waly commencé yëgul dama ne samedi dimanche le vendredi la ñu commencé non waaw bàyyi leen ba vendredi rek bañ commencé yëngal incha allah moom moo ko mën a way la de Momo Dieng moom ko mën a way la wax dëgg yàlla ah boîte boobu sax xaw ma ko yàlla xam na ko Kéba Seck. ndeysaan Kéba sunu papa la ku baax la mën na way de waaw xam nga yéen ñooñu yéen yi ngeen di wax ni ñoom sóoraale wuñ ko sax xam nga nit des fois king bi day génn nga bëgg a profité ci king bi balaa moo ñëw day am ci artistes yi tey ku tëggul nag ba Waly tëgg ba commencé tëgg vendredi moom li jàppal ne loo rate sa ginnaaw dootu ko amaat. foo teg loolu da lay amaat mais gis nga moom moo jëlee li muy def COP 21. moom moo waykat la artiste la ku mën a way la man ku ma nawloo la te loolu yàlla ko ci yàlla gën a jàppale muy gën a am tawfeex voilà moom moo booy bu yarul la artiste yëpp moo ci gën a yaru. délégué ñu gis ne weekend bi dafa xaw a mouvementé ci mariage bi nga xamante ne Aziz Ndiaye mi ngi doon maye doomam gis nañ li ci xew coow leeg yooyu nan nga gisee li nga xamante ne moo di critique yi nga xamante ne am na ci boobu mariage. ñu ne dañoo yàq lan xaalis ñaar la may doom ji. gis nañ mari na ko appartement 300 millions xew bi ne time beeg li mu may géwal yi. Ndiaye moo tey jur sama doom sonn ci moom jëndal yére defal lu nekk ba mu màgg mu mata say ma may ko ki ma koy may yëkkati sama alal defaat ci sama doom ngeen koy critiquer yéen a naar fekk nag duñ jéem a liggéey am li Aziz Ndiaye am duñ jéem a def li Aziz Ndiaye def ci réew mi musuma Aziz Ndiaye musuñoo toog musuñoo déggante barkeb Serigne Saliou mi ma yaakaar musumaa xam buntu këram musumaa xam fu muy nekk xaw ma ko sax lijjantiwu man xam nga yooyu lijjantiwu ma leen ndax man Sëñ Tuubaa dimbali na ma mais gis naan ne ku am yéene la ci réew mi ku am yéene la ci ndawu réew mi ndax am yéene ci réew mënul weesu ngay ubbi ay entreprise di fa jël say ndawu réew am déet am yéene mënul weesu ngay jël mbëru làmb yi di leen jox ay cachet yu baax ñuy daan seen doole kooku lu tax yu baax yooyu nit ñi sénégalais yi duñ ci critiquer te duñ ci wax mais lu bon rek la ñuy critiquer ko wax bu doon maay Aziz Ndiaye 1 milliard laay génn may sama doom lu ci seen yoon dañ bàyyi caaxaan yi soxna si. ñu gis ne après ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee nekkuñu Sénégal te ñooy tas Sénégal muy ñi nga xamante ne ñi ngi Europe mais ñoom ñoo tëye live yi ku ci nekk génn live di wax si soxnaam ñaari soxnaam yeeg critique ku ci maytul internet Snap wala YouTube ci ñi nga xam ne ay sëykat lañ siiw seen sëy dina tas te gis nga ñaari soxna yi nañ concentré wu ci seen jëkkër ji buñ ci concentré wu nekk ci ay détails ba ñàkk seen jëkkër ji dinañ bëgg a amaat ku mel ne moom mu leen te Aziz Ndiaye référence ci réew mi nit ku baax la man jëf gi muy jëf ci yoonu Sëñ Tuubaa rek tax na ma naw ko muy màggal gi donc nañ gën a góorgóorlu ci seen jëkkër tam maytu internet yi mooy sinapeur yi influenceurs yi nañ leen maytu ku ci sëb say tas tamit influenceurs yi seen say tasul de moo xam yu góor moo xam yu jigéen yi nañu concentré wu ci seen Aziz Ndiaye mi te sëy li ñuy sëy ku fa nekk nag di xuloo ci ñoom ñaar réew dong lay jàpp parce que manqué woo dépense yaa ngi sol affaire yi ngeen takk nii yaa ngi sol lu rafet yaa ngi xeeñ lu neex am oto léegi lu ñu xuloo ne ma lan la ñu xuloo. est-ce que influenceurs yi nga tudd léegi ñoo leen di jaxase. moo tax man la nañu maytu influenceurs yi soxna yi nañu maytu site internet yi billaahi ku ci maytu site internet wala influenceur sa sëy dina tas te su boobaa di nga dem jàpp sa bopp te ku ci perte Aziz Ndiaye ñoom ñoo ñaanuma ko yàlla na sëy bi barkeel te yàlla na yàgg mais nañu maytu ndiku laa leen wax te gën a concentré wu ci Aziz Ndiaye te gis naa Aziz Ndiaye mu def benn geste noble muy benn seede ci jabaram ji génn àdduna bay jooy yooyu est-ce que xam nga ne xajul ci doomam ji mu fi bàyyi soxna soosu parce que sa bàyyi di gërëm sa yaay bay jooy nañ fexe am loolu képp kuy jigéen di sëy na nga fexe am loolu sa jëkkër gërëm la bay jooy ndax fay gi du wàcc ci sa yow de mais sa njaboot lay wàcc donc nañu gën a góorgóorlu ci seen sëy bi te ba ñu déglu mbaam àll yeet kuttu mbaasaan yi nga xam ne amuñu benn rendement lu du toog fañ toog di yàq ay sëyu jàmbur voilà. ñu gis ne président bu bees bi ak gouvernement bi ñu àndal dañ ne toog muy dox mi jeex na fi loolu benn la ñu ñëw ne. toog muy dox moom fenn dong la am muy kër Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa mooy xëy di toog di dem di jëli recevoir ay nit ñuy ñëw di ko jox xaalis muy toog di jàng alxuraanam loolu mooy toog muy dox mais leneen loo fi gis li gars yi wax man gisuma fi toog muy dox waaw Sëñ Tuubaa rek am toog muy dox
ñu gis ne dane li nga xamante ne moo di showbiz ak yeneen yu ni mel ñu gis ne artiste ku ko wax bu tëggee daan nañ gis ñuy marrainer di parrainer gouvernement bi ñu ne loolu jeex na. dafa dañoo tëggagul rek mais loolu du fi jóg loolu kenn du fee mën a jëlee loolu suñu aada réew la loolu réew yëpp la di du ñun kese kon loolu kenn mën ko fee jëlee. yéen xalaat ngeen tëgg bés tuddee ko son excellence bi fi ne. ñun mosuñoo tëgg bés ba tuddee ko kenn ci état bi vraiment ren Wally mosul tëgg bés ba tuddee ko kenn ci état bi. kon yéen wax bi concerné wu leen. non mosul am Wally mosul am événement ba tuddee ko kenn ku nekk ci état bi Wally nit bu ko gëm boppam la laa la wax waaw ñun nekkuñu ci yooyu waaw. maa ngi jaajëfal ñëpp di leen jërëjëf merci beaucoup.